léegi nag tey présentation bi ñu def ci wàllum wérgu yaram la ak wàllum wérgu poche ñu lay ñaan nga teewlu rek déglu bu baax tey lii ñu fi présenté ndax dina la amal njëriñ dina amal njëriñ képp ku la wër képp koo xam képp koo romb képp koo bokkal oto képp koo bokkal salle de sport parti daayira lépp information bi ngay jële fii soo ko assimilé mu dugg ba nga xam lan la di nga jëriñ ñu bari te nag comme ni ñuy waxee ci dicton boobu nitay garabam donc tey l'homme est le remède de l'homme tubaab di ko waxee noonu léegi nag ñu ngi lay jox tey opportunité boo xamante ne di nga dimbali sa bopp dimbali ñi la wër te ñun ñëpp xam naa ne loolu la ñuy wër ndax nit ki moom sa côté su baaxee war ngaa dimbali ñeneen seen côté baax muy présentation wu opportunité d'affaires muy information boo xamante ne tey bu capital la boo xamante ne nag du n'importe qui ñooy am information boobu yow mi nekk ci salle bi dañ laa invité pour nga mën a am ci information bi kon yow tu es une personne spéciale nit ku spécial nga léegi nag kon dañuy wax ci wér gu sax ak comme bu sax li ko indi yëpp cellules souches yi ñoo ko indi léegi nag ñu ne lan mooy cellule souche tey jii nit ci cellule souche la démarré mooy cellule bi nga xam ne moo njëkk ci nit maanaam cellule bi moo tax tey yow sa jëmm ji parce que cellule bi mooy nekk fœtus bi nekk jëmm ji cër bu nekk ci biir nee nañ presque am nañ 400 cër yu nekk suñu biir yaram cër yi yëpp ba ci der bi soo ko ci boolee lépp ci cellule bi la commencé moo tax ñu naan ko cellule souche moo tax ñu naan ko cellule mère loolu yëpp mu ngi commencé ci ginnaaw sëy toqantalu maniw dafa am ay wallax jaan yoo xamante ñoo ci nekk ñu tuddee leen spermatozoïde ci wallax jaan yooyu noonu tolloog juróom fukk benn moo ciy àgg ca nen bi nga xam ne moo nekk ci ku jigéen ndax jigéen su gisee mbaax premier jour bi mu ko gis maanaam bés bu njëkk bi mu ko gis ci lay commencé compter ba fukki fan ak ñeent su amee fukki fan ak ñeent day am nen bu génn ci moom nen boobu noonu mooy wane ne ndaw si pare na pour mën a am doom léegi nag tey su tombeek tey wallax jaan yi ñuy wax spermatozoïde kenn si ñoom ànd ak moom jaxasoo dañ naan ndaw si ëmb na ndaw si nag nen bi njëkk a nekk ci nit moo nekk nii li nekk ci biir nen bi moom la ñuy wax cellule souche moom la ñuy wax cellule mère moom la ñuy wax ndeyu cellule yépp maanaam ñoo door lépp kon lii mooy cellule souche pour ku xamul woon lan mooy cellule souche léegi nag cellule souche yooyu noonu dañuy gën di bëri ba am fu ñu toll cellule groupe cellule bu si nekk ay cër ñi ñooy bopp bi ñi ñooy tànk yi ñi ñooy yax yi ñi ñooy der yi noonu la ñuy def ba cër yépp mat su cër yépp matee ci nit fœtus bi day màgg di màgg ba ci juróom-ñeenteelu weer bi mu war a génn ñu ne kon xale bi mat na ndaw si matu accoucher bébé bii nii mais nag avant ndaw si di accoucher dafa am lu yéeme lu am mooy cellule souche yi nga xam ne ñoo door lépp dañ leen jël denc leen ci biir yuq bi maanaam ba ñu defaree cër yëpp ba pare dafa am stock cellule souche bu des ñu denc leen ci biir yuq bi yuq mooy liquide bi nga xam ne moo nekk ci biir yax yi maanaam nit ku nekk ci biir yaxam am na benn ndox bu fay daw moom la ñuy wax ci wolof yuq ndox boobu noonu moom la ñuy woowee ci tubaab la moelle osseuse boobu nag mooy pièce de rechange doomu aadama ñoom la mooy mission mooy bépp cër bu sooxe ci biir suñu yaram moelle osseuse boobu noonu di yuq boobu noonu moom mooy yónni ay cellules yooyu noonu ñoom ñooy dem defar cër bi ba cër bi normalaat maanaam ci tubaab ñooy régénérer cër bi kon donc tey ñoom seen mission pour régénérer la pour beesalaat bépp cër boo xamante ne am na yàqu-yàqu ñu jël benn exemple ki nga xam ne dafa damm nekkul ne tey tabax bi ñu ko tabax moo ko wéeral tabax bi dañ ko def pour mën a téye cër bi bañ a yëngatu nekkul ne piqûre bañ ko defal wala comprimé yañ ko jox moo wéral yax bi déedéet comprimé bi pour seral la piqûre bi pour bañ deret bi way ndax deret bi su wayee mën na ko andil crise cardiaque léegi nag kon lan moo war a suude yax bi
li suude yax bi cellules souches yi nekk ci yuq bi ñoom ñoo jóge ci yuq bi ñëw defaraat cër bi muy yax bi ba yax bi beesaat nekkaat yax bu bees takk ñu koy wax ci tubaab bi yax bi régénéré léegi nag nit ki mën a dindi tabax bi continuer di dox soxlaam dootul yor beeke dootul yor dara loolu ñun ñëpp gis nañ ko damm ki nga xam ne tamit dafa am góom nekkul ne alcool beeg bétadine bi ñoom ñoo ko wéral déedéet li wéral nit ki cellules souches yi ñoom ñoo ko wéral alcool beeg bétadine bi dañoo ñëw pour bañ tax góom bi surinfecté wu mais li wéral góom bi mu ngi jëkk ci yuq bi kon lii mooy wane ne nit yuqam moo koy wéral di nga gis tamit ku jabet ñaari nit ku su jabetee day fekk ne yuqam dafa néew su yuqam néewee kon nit ki dootul am cellules yu doy pour mën a defar gàddaam bi soo amatul cellules yu doy pour defar gàddaam gi nit ki su fekkee gàddaam bi moo yàqu day mujj di pikiiru benn produit bu ñu tuddee insuline moom lay pikiiru muy insuline bu chimique boo xam ne dina wàcc suukar si waaye dina am ay ngaañ-ngaañ yu muy def mooy li ñu tuddee ci effet secondaire médicament bu nekk am na effet secondaire léegi nag tey ñu def taxaw seetlu ne lan moo tax tey nit ki yuqam di wàcc di néew kàttan lan moo koy provoqué bi si njëkk mooy ci li ñuy lekk ca biñ koy bay ban nañ koy consommer lépp dafa am ay produits chimiques daanaka sax tey ca mbay ma rek yaa ngi koy gis nii waa ji mu ngi arrosé ay produits chimiques parfois ay produits yoo xamante ne day tax légumes di gaaw a màgg léegi finalement ñun li ñuy lekk dinañ lekk ba suur waaye suñuy cellule lekk ñu ba suur ñun dafa mel ni ay poison la ñuy lekk mooy ay tooke léegi nag du coup looloo tax tey suñuy yuq dootul mën a am lu ko mën a renouveler maanaam lu ko mën a ñu mën a amaat yuq yu bees muy defaru parce que lekk gi moo jaarul yoon beneen facteur bi mooy pollution moo am ñaari xeet pollution bii mooy pollution atmosphérique mooy saxaar si nga xam ne mooy jóge ci pot de charbon oto yi mooy jóge ci pot de ci usines yi ak mboolem ci xeetu saxaar boo xamante ne tooke la yooyu yëpp tey bokk na ci li nga xam ne mooy gaañ tey kii di doomu aadama léegi nag beneen pollution bi mooy la pollution électromagnétique pollution électromagnétique soo ko déggee mooy tey téléphone portable yi antenne relais yi wifi yi dafa am ay ferñeent laa ko mën a tuddee yu ñuy envoyé maanaam ay onde yooyu noonu dañuy yàq suñuy cellule te duñ ko yëg parce que wifi bi jóge ci kër dëkkandoo jéggi fa jaar sa mur kooku noonu la mën a jaaree sa yaram jaar sa biir yax jaar sa biir cellule yàq leen ba ñu jeex kon onde électromagnétique yi loolu tax ñu leen di woowee des mal nécessaires mu nekk tamit loo xamante ne day lor doomu aadama day lor suñu cellules souches léegi nag ba tax ne ki nga xam ne yuqam dafa fees del comme ni ko image bi wane kooku dañ ne wér na péng ki nga xam ne yuqam dafa wàcc ba 50% kooku dañ ne dafa wéradi wala santeem dafa critique ci loolu nag la ay boroom xam-xam def taxaw seetlu gis jël benn nit koo xamante ne tey xol bi dafa amoon problème ñu war ko mën a changer xol ñu ne duñ ko opérer ñu jël cellules souches yi si yuqam pikiiral ko ci defar ko condition yëpp pikiir ko ci xol bi nit ki xol bi régénéré beesaat tàkk kon lii mooy wane ne nit li koy wéral mu ngi jóge ci cellules souches yi kon cellules souches njëriñ la am suñu yaram kon nit li koy wéral dëggantaan mu ngi ci moom moo tax tubaab naan ko ñun dañoo am pouvoir d'auto-guérison su fekkee seetaan nga vidéo bi ma tegoon léegi da ngay dégg ay boroom xam-xam ay docteur di ko wax ne ñun dañoo am lu ñu tuddee pouvoir d'auto-guérison maanaam suñu yaram mën na wéral boppam ci loolu nag kii di docteur Frezzuli parce que tey expérience bi ma fi lim nii rek maanaam ñu war a jël si yuq traité ko loolu du ñëpp ko mën a am accès parce que dafa cher coût bi rek 37 millions de francs CFA la loolu am na ñoo xamante tey peut-être du leen ko jaral ak lu ñu wéradi mais am na ñoo xamante sax
ndóol nañ ndóol boo xamante ne soo leen laajee 37 millions moom da nga leen di rey rek dina la bàyyil ma dee calme ak quoi. Donc tey ci loolu kii di docteur Frezzoli moom mu ne nit ki nga xam ne yuqam wàcc na ba 50% nan la ñuy def ba yéegal ko ba yuqam nekk 100%. ci loolu ci la lëkkaloog benn laboratoire bu nekk États-Unis ñu jox ko ay ferñeent ñu koy tuddee antioxydant mu lëkkaloog aussi beneen laboratoire boo xamante ne mu ngi nekk fële ci France ñoom it ñoo ko jox benn ferñeent bu ñu tuddee glycoside moom it mu def gëstu ci benn pomme bu rare pomme bu tudd Maris domestica muy pomme boo xamante ne soo ko xaree du ñuul parce que ay cellules am dañuy régénérer wu en permanence. léegi nag tey mu jël ferñeent yi nekk ci pomme boobu noonu boole ci extrait de cassis mooy ñuule si ñun xam ne dafa baax trop ci problème mu xel, ci problème mu neex, ci problème mu xol, même ci problème suñu système immunitaire maanaam suñu kaaraange yaram mu boole ci solar vitis bi nga xam ne moo nekk tey ci biir raisin muy ferñeent bu am solo tamit boo xam ne dafa baax trop ci même li ñuy wax onde yi ak rayons ultraviolet yeeg UV yi mu boole ci extrait de myrtille xam ne dafa baax trop tamit ci lépp lu ñuy wax fatiguement chronique, hémorroïde, goutte, infection cutanée, trouble gastro-intestinaux, maladie rénale yooyu yëpp da cee baax mu boole ci ñaari antioxydant muy gliadine bi nga xam ne moo nekk ci blé ak cantaloupe bi nga xam ne moo nekk ci melon muy glycoside bi yooyu yëpp ferñeent yi yëpp la boole ak bu pomme bi defar ci produit bi di STC30 muy produit bu général muy produit bu mucc ayib muy produit boo xamante ne carton bi nii la mel ci biir ay sachet moo ci nekk lu toll la fukk ak juróom sachet muy produit bu général maanaam produit boo xamante ne li muy def si yaram yaatu na yaatu goo xamante ne ñu ngi ko tuddee le généraliste parce que produit boo xamante ne dina dundal say cellules souches ba say cellules souches normalaat sa yuq normalaat ba nga xam ne yow mi nga xam ne tey feebar yi nga xam ne moom lañ tuddee surtout les maladies chroniques xam ne mënul wér dina dimbali sa yaram ba sa yaram mën la dimbali ba mën a wéral mboolem feebar yooyu xam ne tey moom lañ tuddee ay maladies chroniques xam ne kenn mënu leen faj médecine sax mënu leen faj dañuy joxe juste ay calmant wala ñu jox la loo xamante ne day wàccee su tension bi yéegi mu wàcc su diabète bi yéegi mu wàcc moo tax tey ñu ne STC30 bi moo tax ki nga xam ne tey am na diabète am na hypertension am na insuffisance rénale am na AVC am na maladie cardiaque am na tumeur am na trouble sexuel am na infectondité mooy ñi nga xam ne mënuñoo jur ak ñi nga xam ne ñoo am hépatite virale ñi am prostatite ñi am cirrhose du foie ñi am rhumatisme ñi am douleur lombaire asthme sinusite ostéoporose drépanocytose ak yeneen feebar yoo xamante ni yëpp mënuñu ko lim fii tey kooku suy jël STC30 bi yaramam dina am doole joo xamante ne tey dina dem ba mën a wér ci xeetu feebar yi yëpp ba nga xam ne dootu fi nekkati di jël ay comprimés à vie. nan la ñuy jëlee STC30 bi da ngay jël benn sachet soo yeewoo suba teel nga jël benn sachet sotti ko su suuf làmmañ nga bàyyi ko mu sey ba jeex su seyee ba jeex tak si suufu làmmañ bi nga naan ndox bu bari soo naanee ndox bu bari noonu lañ koy jëlee léegi nag soo ko defee li tax si suufu làmmañ bi parce que si suufu làmmañ bi dafa am ay sidit yu ñu tuddee les veines carotidiennes sidit yooyu noonu ñoom ñooy xëcc produit bi jàllale ko ci deret bi yóbbu ko directement ba ci cellules souches yi nga gis ñu rouge ñu juraat ba fees del suñ juraatee ba fees del te neewoon nañ ki nga xam ne yuqam fees na del kooku wér na peng léegi nag soo amee stocku cellules souches bu doy yow wér nga peng parce que dina mën a defar sa gàddam ba sa gàddam normalaat ba nga mën a wér si diabète parce que yaram programmé nañ ko pour mu mën a wéral lépp su fekkee am na aliment bi mu soxla ak ferñeent yi mu soxla moo tax képp ku ne maladie bi dafa incurable moom peut-être danaan foofu la xelam wala base scientifique yi mu am moom foofu la yem parce que nit ku nekk nag ak fa nga yem
moo tax tey STC 30 bi yamul rek ci régénérer say organe day régénérer wala say cellule day beesalaat sa der da ngay rajeunir sooy jël STC 30 pendant 3 mois pendant 6 mois soo nit su la gëjoon gis boobu su la xoolaatee dana la sawaay yow lan ngay diwoo sawaay yow da ngaa beesaat soo màggetoon sax da ngay beesaat même nit ki ngay dëkkal chaque jour nga xëy ne ko salaamaaleykum dina xëy suba nelawaay yow xanaa sa néeg daa am loo xamante ne moom amul suñu néeg wala yow sa néeg dafa am beneen climat fekk ne STC 30 rek ngay jël produit bi la boo xamante ne ay mbiram dafa yéeme mënuma fee wax li mu def yépp soo ko ñamee di nga gis produit boo xamante ne tey tarkal la ñu dem ci deuxième produit bi muy nga image bi nii waa ji mu ngi naan téena virus ak bactérie ak parasite parce que yooyu bokk na ci nga xam ne ñoom ay doomu jàngoro yu sonal doomu aadama rawatina virus sax moom moo tax tey biñ defaree STC 30 bi xam ne dafa général ci la Super Life ne xaaral ñu defar ay produits yoo xamante ne dañoo spécifique mooy lan yoo xamante ne ñoom lenn leen tax a jóg foofu lañ jëm parce que STC 30 bi moom it lenn ko tax a jóg cellule bi mais action moom dafa général mais kii action moom dafa spécifique système immunitaire bi moo ko tax a jóg moom day ñëw pour dooleel système immunitaire bi su système immunitaire bi amee doole maanaam nga jël sig ba système immunitaire bi am doole dina la dimbali ci mboolem xeetu feebar yi ñuy wax maladie hépatique MST IST angine amygdalite tuberculose toux chronique infection vaginale yooyu yëpp tey xam na ay feebar yu dëgër bopp la yoo xamante ne mënuñu dañ ci yaram ak ay garab soo jëlee sig bi dina dooleel sa système immunitaire ba sa système immunitaire boobu doon génne lépp nekkul sig bay génne yow sa yaram dafa am ay soldat yooyu la sig bi di dooleel moo tax may misaale sig bi ne ab drone la maanaam tey mu mel ni tey suñu armée bi Sénégal amuñu woon drone ñu dem commander drone yu bari ba comme ñun dañoo Afrique dañoo yàgg jox ay doo ñu jox ñu doo ay drone yu bari drone yi nag moom moo ñuy xeexali te lu ñu bëgg a bombarder drone bi ngay yóbbu muy ngay yónni toog sa ordinateur mu dem ba ci fi mu war a bombarder ko kon donc tey sig bi ab drone boo xamante ne dañ koy jox sa yaram dooleel ko lu nekk ci biir di virus di bactérie di parasite mun a ko coppet bombarder génne yaram bi parce que yaram tamit am na ay fossoyeur suñu reyee ba leen dee am na tamit ay oto mbalit buy ñëw jël lépp luy déchet ci yaram génne ko loolu yëpp am na ci yaram moom presque àdduna la li nekk ci biir ku étudier ci biir corps humain ci biir xam na beneen àdduna nekk ci biir léegi nan la ñuy jëlee sig bi da ngay jël benn sachet nga sotti ko ci ndox yëngal ko ba ci kaasu ndox yëngal ko ba mu sey nga naan ko nga def ko suba ak ngoon loolu soo ci dëkkoo suba ak ngoon yow mboolem xeetu feebar yi ñu wax ñuy dëgër bopp yépp benn du ci ñeme sa yaram ku ñëw ba naaw ba sa yaram day dévier parce que dina sentir que ne yow da ngay respirer la forme suñ troisième produit mooy SCC plus wala SCC 15 muy produit bu mucc ayib muy produit aussi bu yéeme produit boo xamante ne li ko tax a jóg mooy sa biir bi ci biir bi am na lu fa nekk benn raakool fa nga xam ne njeexantalu ñam yépp fa la ñuy jaar pour génn ñu tuddee ko colon ci tubaab raakool boobu noonu lay raxas ba mu set raxas même sa biir beeg mbàq beeg lépp lay raxas ba mu set wicc muy produit boo xamante ne yamul rek ci raxas même sa deret da koy raxas
sa colon bi nag mu bàyyi ko mu nekk en bonne santé féex yow soo ŋaaŋee sax da ngay sentir féex parce que colon nag su amee problème nga am mauvaise haleine estomac colon yooyu yëpp ñoo boole maanaam biir bokk ak biiru rëy yeeg ñu naan biiru patron yooyu yëpp ay biiru problème la léegi nag tey moo tax Super Life moom it comme ni ma waxee rek defar généraliste defar spécifique defar SCC plus bi boo xamante ne tey dina la raxasal sa biir bi ba mu set wécc yow mi nga xam ne tey sa suukar danaan yéeg sax dana wàcce suukar si dina raxas foie bi ki nga xam ne dafa bëgg a jeex di nga si perte poids waaye nag du benn boîte wala ñaari boîte moo lay perte loo poids léegi rek suñu quatrième nan la ñuy jëlee bi muy SCC plus bi da ngay jël benn sachet nga sotti ko ci kaasu ndox nga bàyyi avant ngay tëdd balaa ngay tëdd rek kaas bi da nekk sa bopp laal nga sotti ci ndox bi yëngal naan gis nga bis boo yeewoo lay génn sa biir bi su génnee ba pare di nga xam ne yow dëggantaan yaa ngi doon door a dund nag yow nakate la nga doon toog yépp biir bi naan kur di way air bi bari ceeg lu ne jour boobu noonu doo dégg benn way normal muy produit bu mucc ayib suñu quatrième produit mooy SNC soin des nerfs kii neer yee ko tax a jóg parce que neer bokk na tamit lu sonal doomu aadama muy produit boo xamante ne neer yi ñoo ko tax a jóg day defar neer yi ba mu normal ñi nga xam ne dañuy am ay problème mu naax ñi nga xam ne lu ñu teg fàtte ko am na kuy teg caabeem wala portable am fenn dina ko wër yëkkati lal beeg lépp fekk ne mu ngi ko teg ca bopp lal ba parce que tamit léegi nit ñi ak nouvelle technologie bi suñu déglu téléphone yeeg gauche droite mu ngi créer ay migraine ba ci góor ñi sax léegi dañuy migraine cancer yeeg lépp moo tax tey produit bi di SNC moom soo koy jël day régénérer sa neeri ba sa neeri normal laat yow sooy wax dinañ xam ne am na benn changement bu nekk ci yow te puis da lay éviter loo nga bañ a naax sa gis-gis su ñàkkee leer soo ko jëlee dina leer nañ su fekkee tey sa muscle yi mënuñu téye bu baax soo ko jëlee dina normal ñi nga xam ne seen bët yi dafa rëy muy glaucome baax na ci ñi nga xam ne tey comme ni ma ko waxee woon xel bi des naa luñ teg fàtte wala mënuñoo capter dara suñ doon jàng mënuñoo jàpp dara suñ jëlee produit bi seen mémoire bi dina normalaat loolu mooy suñu produit nan la ñuy jëlee SNC bi da ngay jël benn sachet nga sotti ko sa kaw làmmiñ nga naan ndox bu bari nga def ko suba ak ngoon suñu produit nag am na lu ñu tuddee ay certification ay lijaasa yuy wane ne suñu produit yu wér la produit yu baax la lijaasa nag foo ko déggee bépp produit boo xamante ne tey defar nga ko mu nekk loo xamante ne lekk la nit di ko jëfandikoo di ko dugal ci biiram il faut nga wane ay lijaasa yu wér ne nit su ko jëlee du ko indil benn problème moo tax produit yi lii yëpp ay certification la ba certification ISO am nañ ko beneen bi stop tamit am nañ ci ay témoignages yu bari docteur def naa mën nañ teg benn témoignage ba ñuy dugg ci deuxième partie bi. D'accord ma témoignage olof yi moom. waaw. bari la ma ci benn laa ci yor. d'accord xaa ñu déglu ko. d'accord ñu déglu kon témoignage yi. le temps que ma changer écran.
am nañ témoignage yu bari mais nit ñu bari duñu nangu témoigner duñu nangu ñu ko leen enregistré duñu nangu ko leen photo donc moom loolu ku leen filmé loolu mooy xaw indi problème témoignage bi lañ am en wolof mama ana yow dama bëgg xam suñu produit bu nga ko jëlee maanaam loolu la def maanaam lan moo la taloon ak produit bi nga ko jëlee maanaam lan la def sa yaram macha allah so ci doon fulu sax mu ngi wàññeeku ci fulu woon ma opéré jabet bi jàppaat jabet laa xam ne pansement ok d'accord essentiel nga ne nga am dox bi nga daan téye waaw maa ngi rappelé bi nga fi ñëwee la première fois maanaam Malick moo la jàppoon Malick moo doon téye mënoo woon dox da nga mel ni ku perdre équilibre waaw mais léegi nag yaa ngi mën doxal sa bopp sans kenn téye la macha allah kon daal produit daal maanaam baax na kon daal lu koy digal képp koo xam ne daal maanaam dafa am yaramam day sooxe daal di ko digal macha allah te sax da nga ci am teint sax xaw ma ne teint bi sax dafa ñëw waaw non teint bi dafa ñëw mama je t'assure teint bi dafa ñëw macha allah non effectivement mais nag produit vraiment baax na da ngay entretien lii ça va te faire un traitement de 2 à 3 mois dina tax vraiment c'est lépp sa yaram gën a dellu si donc di nga la ba pare da ngay mel ne xale bu tuuti après jeune fille ngay niroon après macha allah dégg ngeen mère bi nee na sax dee ba ñu capé ko léegi parce que fu mu dem ñu ne ko teint bi dafa rafet non seulement elle marche comme une jeune fille et ba pare te nee na vraiment elle se sent très bien parce que dafa mënuloon dox man niñ ko indiloon bi ñu ko indi son neveu xaw ma son petit-fils moo ko téewoon elle pouvait pas marcher seule quand elle est revenue au bout de 2 boîtes au bout de la prise de 2 boîtes elle marchait toute seule comme une jeune fille coquette ba pare elle avait un joli teint voilà moom la mu ne sax dafa bañ sax léegi mu dem ci cérémonie parce que dañ koy catu donc lii rek day fay wane ne vraiment le produit il est excellent major boobu témoignage la amoon en wolof bu yeneen nag ay kii la rek dafay wane ne rek comme fii par exemple gis ngeen ni mu baaxee ci ay feebaru der feebaru peau gis ngeen tànk yi fii ni mu meloon ni ko lu ñu wax ay mycose plantaire ñoo ko jàppoon gis nga su mu ne nii bu mu jëlee ñetti boîte xam nga tànk yi ni mu mel léegi macha allah gis nga fii am ay aussi ay feebaru der nga xoolal fii picc yi nekk ci loxo bi au bout de 1 semaine 8 jours xoolal der bi dafa beesaat complètement ngeen xale bi tamit maanaam feebar yi moomoon ci gémmiñ bi yëpp complètement ni mu mel te bi mu jël effet santé bi ni gémmiñ gi dellu si donc pour vous dire que effet santé bi dafa baax ci lépp luy feebaru peau comme la ñuy wax ay ndoxu cité yooyu feebar yëpp daf ci baax dem na ba feebar bi nga xam ne médecine conventionnelle amu ci benn pexe muy dañuy wax jib ñu koy wax vitiligo en français moom daf koy faj donc pour dire que rek produit bi vraiment am na solo trop comme ni ko major waxe produit yu mucc ayib la yoo xam ne daal dinañ dimbali ñu ci mu retrouver wér gu yaram voilà major je pense que loolu lañ amoon ci témoignage tey am na solo docteur waaw naa man dinaa télécharger bu Fatou Anne bi sax moom laa doon jéem a génne voilà c'est vrai bu Fatou Anne bi daf ma réer nag dama ko doon seet pour télécharger mais daf ma réer ci biir présentation mais dinaa ko kii xam naa après dinaa ko télécharger envoyé la ko d'accord inchallah laa damay ragal ñu empiété ci temps bi non dafay gudd xaaral rek ba après ñu jéem ko télécharger boobu après ñu teg ko inchallah ok dinaa ko télécharger tey voilà témoignage yi nag docteur moom def naa ko suñu témoignage moom bëri na fi bu njëkkoon sax dañoo amoon ay témoignage yu yeneen dëkk waaw c'est vrai léegi ñun am nañ suñuy propre témoignage waaw parce que ay nit yu dëkk fii jël nañ gis nañ ci man jox naa ci benn paa bu daan pikiru
presque man ba ma ko xamee léegi peut-être war na ma 10 ans buy pikiiru mu jël ñetti fan la jël STC 38 xëy suba pikiiruwul mu nekk lu ko neex loo xamante ne moom moo partagé ma ko boppam. am na ci keneen koo xamante ne tey cirrhose la doon waaj a amee docteur jox ma ci conseil yenn produits yu mën a jël mënu woon gis règle aussi depuis des mois astafurlah depuis des mois benn Cap-Verdien la mais bi mu commencé jël produit biir ba rees règle 3 jours règle ñëw ba mu jël ci ëmb ci compagnie bi mu nekkoon waaw après ñibbi na macha allah xam naa mu ngi évolué bu baax kontaan na ba dem moom tamit muy wane ne suñu produit yi wér na baax na tey ji mu tax tey ñu man de ragalu ma ko jox kenn parce que koo jox produit doo am gàcce su ko jëlee ba nga mu jël ko sérieusement ba nga gisaat nit ki moom dina yàkkamtee def témoignage donc tey loolu moo doon suñu première partie di wàllum wérgu yaram bi te waxoon naa la ci commencement bi ci njëlbeen bi ne la dinañ wax ci wàllum wérgu poche ak wàllum wérgu yaram léegi comme wax nañ wàllum wérgu yaram ba pare wan nañ la lan mooy suñuy produit léegi nag dañ lay wan lan moo nëbbatu ci ginnaaw lool maanaam benn business bu am doole maanaam yow tey mënoo am liggéey bi nga bëgg mais mën nga créer sa propre liggéey mën nga tijji entreprise mais opportunité bi ma lay wan nii dina la permettre nga am sa propre entreprise am ay employés yoo xamante ne du yow yaa leen di fay ñoom ñooy fay seen bopp ay collaborateurs ak collaboratrices ngay am parce que tey dama koy dégg parfois ci benn kenn koo xamante day def ay motivation mu ne dëkk bi gën a riche ci dëkk yi mooy États-Unis lu tax mu gën a riche parce que dafa am ay employés yoo xamante ne soxloo laan fay maanaam ay entrepreneur ñoo fa gën a bari ku juddu yaa ngi wut looy amalee sa bopp kon nag ñëpp mënuñoo am financement ak fonds pour mën a teg sa entreprise Super Life jox na la benn opportunité ci benn mbir gu bees maanaam benn façon wut xaalis bu bees soo ko créé nag ay at am na mais tey jii am nga opportunité di gagner xaalis sa kër am nga opportunité toog sa kër di liggéey am nga opportunité sa téléphone sa smartphone nekk sa bureau nga ciy liggéey mën ci am chaque mois 100 000 200 000 300 000 1 million 20 millions 50 millions 90 millions ci lan waxal ñu lay fay kon donc tey soo ma toppee tuuti dinaa la wan nan la Super Life nan la ñu Super Life andilee xéwal bi te xéwal boobu noonu yow xaj nga ci ñëpp a ci mën a bokk xéwalu géej la ñu andil ku ci nekk nag yaay ñëw xool lan nga bëgg ci xéwal googu di géej googu nga jël ci sa part moo tax Super Life ne ñoom tey seen mission mooy dimbali nit ki ci wàllum wér ak wérle ci ay produits yoo xamante ne ay boroom xam-xam yu mucc ayib ñoo ko gëstu ba mu leer ñu soog ko teg ci marché bi mu tegal ñu nag benn plateforme mooy lan comme yow sa WhatsApp bi nga yor plateforme la Jumia plateforme la Amazon plateforme la Bon Coin plateforme la plateforme mooy fi nga xam ne teg nañ fu am njënd ak njaay léegi nag yow ñu tegal ñu benn plateforme boo xamante ne dina la dimbali nga ci mën a am xaalis chaque jour kon tey jàppal ne lu bees am na parce que ñun ñëpp dañ ñoo yar ci benn mbir jàngal école amal diplôme jël diplôme bi cadré ko ba mu rafet wékk ko ca sa néeg wala seen salle ku ñëw ñu ne kii am na bac am na lii am na lii am na lii mais su liggéey jotee da ngay sonn pour am liggéey ñaata chômeur ñoo fi nekk am ay diplôme ba doctorat
parce que dañ leen xamalul nan la ñu wutee xaalis wut xam-xam ak wut xaalis ça fait deux benn bu ci nekk science la école ñu ngi jàngal xam-xam war ñu def ay employés yu baax ngay war a am 150 000 200 000 400 000 500 000 selon sa grade mais am na ku nekk à côté sa wetu kër amul diplôme bu wekkul ca mur yi diplôme foo ko romb mu ngi sol xaftaanam di dem ak a ñëw waaye sa yow tey kooku soo oytul ci këram ngay luye soo oytul kooku noonu ay oto ci ngay dugg ñu lay yóbbu ngay liggéey muy transport en commun yi te kooku jàngul aani bee Njaga Njaay jàngul wala boog su jàngee sorewul mais moo teg ay kaaru Njaga Njaay chaque jour nga yëg ci te yow intellectuel nga war a liggéey ak ñeneen kon donc tey lañ lay won opportunité boo xamante ne soxlawul ngay am diplôme soxlawul ngay mën a wax soxlawul ngay am ay millions wala ay milliards pour mën ko démarrer juste somme bu ndaw nga soxla pour def ko opportunité boobu noonu kii moo ñu ko andil muy Layte Ken ñii la ci àndal ñoom ñoo door entreprise bu ñu tuddee Super Life nag comme géej la dafa wër àdduna bi ci diir gu gàtt parce que Super Life bébé boo xamante ne mu ngi fiy jëlee grand yëpp parce que système bi mu andi dafa méngoog jamono moo tax tey ñun ñi xam ne nekkoon nañ ci yeneen entreprise di def lu ñu tuddee vente directe wala marketing de réseau wala MLM Layte Ken nee na ñi daan def MLM yëpp defuñu MLM dëggantaan njaay bu méngoog jamono mooy Super Life Super Life moo nekk fii ci Malaisie léegi nag plan de rémunération Super Life laa lay wax maanaam pay gi nan la demee yow nan nga mën a toogee sa kër ñu lay pay parce que am na ñoo xamante ne xam naa ñoom ñu ngi xaar pay gi waa major mi lu muy wax nii nan nga mën a toogee sa kër di fayee ko ay millions waaw mën na nekk am na ku toog këram nekk femme di jigéen yor njabootam suñu xëy fajar mu war leen sang ñu dem jàngi yor lu tuuti lu yeew 2 heures du matin 3 heures du matin kooku terew ko chaque jour mu gagné ay millions biir këram ak téléphone portable am loolu laa système boobu laa lay ñëw wax léegi nag tey di la ñaan ibbil juste sa xel ibbi sa xol déglu ma ndànk ma wax la tey nan nga mën a changer sa vie nan nga mën a amee liberté de temps ak liberté financière premier pas bi mooy information bi ma lay jox nii soo defee action nag mooy deuxième pas bi premier pas bi nag moom la ñuy wax nii yow nan ngay bokkee Super Life pour nga bokk Super Life da ngay jënd produit soo jëndee benn boîte yow ñu tuddee la membre starter à 50 000 francs CFA maanaam soo jëndee benn boîte STC 30 yow nekk nga membre starter su fekkee jënd nga ñaari boîte STC 30 yow nekk nga membre star mais ñaari boîte yi yow 80 000 francs ngay génne au lieu de 90 000 au lieu de 100 000 80 000 kese ngay génne mais su fekkee da ngay jënd comme client 90 000 ngay jëndee wala 100 000 parce que am na ñoo xamante ne dañ naan non man business bi intéressé wu ma dama bëgg a faju waaw wax na dëgg jaay ko produit 100 000 francs wala 90 000 mais ki bëgg a nekk membre kooku mooy jënd en gros muy 80 000 francs CFA léegi su fekkee ne jënd nga 10 boîtes STC 30 à 380 000 francs CFA yow dañ lay tuddee membre suprême plus ba nag am na lu muy tekki ba ci kanam naa la wax lan la plus ba di tekki léegi nag su fekkee nag yow da nga jënd valeur u 750 000 nga jënd 20 boîtes STC 30 ñu dolli la ci ñaar maanaam ñu may la ñaar muy 22 parce que promotion la woon yow da ngay nekk membre super kon looloo indi grade yi loolooy ñeenti bunt yi ngay duggee pour nekk membre Super Life kon donc tey ñu résumé waat ko pour nekk membre Super Life il faut nga jël pack bu starter mooy 50 000 wala nga jël pack bu star mooy 80 000 wala nga jël pack bu suprême plus à 380 000 wala nga jël pack bu 750 000 mooy super ñeent yooyu ñoo am super bi nag mooy pack bi gën a mag kooku mooy gagné bonus Super Life yëpp léegi nag yow su fekkee 50 000 nga am
mën nga jël pack starter nga commencer parce que ku nekk nag li nga am moom ngay duggee marché bul ne damay dajale ba am 750 000 soogaa dugg déedéet am nga 50 000 duggal parce que ci weer gi mën nga fi yàq lu ëpp 50 000 kon jëlal 50 000 nga dugg su fekkee da nga naan non man salarié la mënuguma kii xoolal chaque semaine jëlal 10 000 nga denc ko pendant 5 semaines am nga 50 000 nga dugg ki nga xam ne tey dafa yaakaar ne moom mënul am loolu noonu donc tey soo jëlee pack bu 50 000 may nañ la 60 jours pour nga upgrade su fekkee da nga jël pack bu 80 000 mooy star may nañ la 90 jours pour nga upgrade su fekkee da nga jël pack bu suprême plus may nañ la 120 jours pour nga upgrade léegi nag dama lay wax tey ci pay gi laay ñëw ba pare maanaam tey nan la super live di paye super live dina fay ba si juróomi niveau dina egg sax ba si juróom-ñeenteel mais dañuy yem si juróomi niveau yi parce que suñu eggee si juróom-ñeenteel bi dina am ñoo xamante ne dañuy déconnecté wu ndax duñu attan la ma fay wax léegi nag dañuy yem dañ koy tënk ci juróomi niveau yi la super live di fay bi si njëkk mooy prime de parrainage direct mbir moo gis muy mbiru super live bi ñuy def képp ku fi ñëw dafa am ku la ko wax kon ci kooku nga jokk ko loolu la ñuy wax prime de parrainage direct léegi maanaam yow tey su fekkee da nga ñëw nga jël pack bu star mooy bu 80 000 nga invité sa ñeenti xarit ki si njëkk ñëw ne man 50 000 la am ñu ne ko jëlal pack bu star mais su jëndee pack bu starter yow dañ lay fay 9 000 fay ñu la ci xaalisam mais publicité bi nga def le super live jël si budget publicitaire am fay la kon am nga commission da ngay gis ku jaay oto wala ku jaay terrain courtier ba ko jaay am na ci commission léegi ñëpp ak seen WhatsApp sax nekk nañ ay courtier dañuy publier léegi nag yow commission boobu ngay dabu ci kër gi ak ci oto boobu super live fii produit boo fexe mu génn te yow yaa wax dañ lay fay commission kon ay commission lañ lay fay muy lu lew lu légal su fekkee nag tey nit ki jël na pack bu star te yow yaa ko wax ñu fay la 18 000 waxal ñu fay la su fekkee nit ki jël na pack bu suprême plus mooy 380 000 yow ñu fay la 36 000 jooni la nag amul fay bi ñu naan la xaaral ba weer bi dee wala ba 15 jours soo ko defee tey am ko tey nit ki su duggee tey bonus bi nga jox ko tey nga transféré ko tey ñu jox la ko tey kon lépp tey la amul weer bi dee amul fin du mois fii jooni la ñu naan damaa bëgg jooni su fekkee nit ki dafa duggee 750 000 ñu fay la 48 000 ci jour bi imaginez nga am 10 personnes yu duggee 750 000 ñu fay la 48 000 fois 10 muy 480 000 kon nit mën na fi am 480 000 ci benn journée wala ci benn semaine su fekkee nag tey da nga jël pack bu 380 000 maanaam suivre nga suñu présentation pare nga ne ah lii de intéressé na ma léegi damay dugg bi nga duggee ba pare nga invité sa ñeenti xarit ki njëkk ñëw jël pack bu starter mooy bu 50 000 bi ñu fay la 9 000 parce que yaa ko wax ki si topp jël pack bu star mooy bu 80 000 yow ñu fay la 18 000 parce que yaa ko wax moom jox nañ ko ay boitam yow am nga ci 18 000 kon maanaam ñëpp a gagné nga wax ak sa beneen xarit kooku jël pack bu 380 000 mooy suprême plus ñu fay la 105 000 donc imaginez chaque semaine nga dugal ku duggee 380 000 un mois nga dajale xaalis boobu am nga 400 000 420 000 ngay am kon donc yow mën nga ne man de am naa liggéey yu wax ñu lay fay chaque mois chaque semaine dinaa fexe ba dugal ku duggee 380 000 kon yow chaque semaine am nga 105 000 chaque mois am nga 420 000 juste ci wax ñu fay la wax invité te wax bi lan la mooy invité nit ki mu suivre Zoom dara leneen doo ko ci wax yow mën nga invité nit ki te doo ko wax produit doo ko wax super live doo ko wax xaalis doo ko wax leneen nit ki diw invité naa la
benn conférence lu conférence bi di wax dama lay defal surprise bi dugal rek nga taal sa Zoom nga suivre nga déglu su jeexee dinaa la woo kese doy na ci invitation nga wax ko sa beneen xarit kooku ñëw ne ah lii de intéressé na ma jël pack bu super ñu fay la 96 000 kon donc imaginez ci benn mois nga wax ko 10 personnes 10 yëpp mu intéressé leen 10 yëpp jël pack bu super nga am 960 000 ci benn weer ci loo xamante ne juste dañ la ko premier bonus bi nii moom laa tuddee bonus tàqamti ko kaay amis gël la juste super live da la koy jox pour tàqamti ko parce que am na yeneen yi ñëw ci suuf ñoo gën a tarkal la su fekkee nag yow da nga jël pack bu super nga invité sa ñeenti xarit ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay la 9000 ki si topp jël pack bu star ñu fay la 18000 ki si topp jël pack bu suprême plus ñu fay la 105000 ki si topp jël pack bu super comme yow ñu fay la 210000 donc imaginez chaque semaine nga am benn nit bu duggee super yow yaa ko dugal muy 210000 beneen semaine 210000 beneen semaine 210000 beneen semaine 210000 ba muy 4 semaines di 1 mois nga dajale ko transféré ko marraine ne ko damay fayeeku muy 210000 fois 4 loolu di ñaata di 800000 840000 comme Dakar moom lañ lay jox nga taxamti ko en attendant ndax ñeenti ñooñu nga dugal am na yeneen bonus yu ñëwaat ci suuf ci laa jëm léegi yow ci bonus bu 840000 mooy liñ la jox juste pour nga taxamti ko di xaar en attendant donc tey c'est extraordinaire super live mënoon na yem ci premier bonus bi rek ñu arrêté fii présentation bi mais dana déedéet yow su fekkee ne super nga soo lekk jëlee soo encaissé xaalis ba ba pare nit ki yaa ko inscrire soo ko inscrire fekk jàngal nañ la nan la ñuy inscrire lu simple la xam naa fan yi dinaa si def ay vidéo yu ndaw lu simple la léegi yow nga inscrire ki nga xam ne yaa ko dugal mu duggee 50000 ñu fay nañ la 9000 nga mat ci 900 muy 9900 ki duggee star fay nañ la ci 18000 nga mat ci 1800 que déggee suprême plus fay nañ la ci 105000 dolli la ci 702000 ki duggee super fay nañ la 210000 dolli la ci 18000 extraordinaire kon donc yow effort boo def super live fay nañ la sa téléphone bi nga jël naan cap di bind nit ki fay nañ la ci kon ku comprendre business bi dëggantaan njaay danga koy def sa yitte dëggantaan parce que yow imaginez sa téléphone nga yor ko au lieu nga ci Instagram wala di ci WhatsApp yow ngay jël chaque jour di inscrire di bind ñu lay jox imaginez ci journée bi nga inscrire 10 super yow dugaloo leen de say fiel ñoo ko dugal yow da nga doon inscrire yow imaginez nga inscrire 10 super inscription rek laa wax yow nga am 180000 extraordinaire 180000 juste ci benn inscription yow dugaloo leen de say fiel ñoo ko dugal yow da nga doon inscrire parce que ñoom mënaguñu suñu mënagul wala ñoom ñu jël pack yu ndaw yow ngay inscrire le fait ngay def effort sa téléphone di inscrire am nga 180000 imaginez chaque jour ngay inscrire wala boog chaque semaine ngay inscrire calculer 180000 fois 4 sur les 200000 800000 la kon 800000 tegg ci 60000 yow presque am nga 740000 juste inscrire ay nit waxuma dugal de da ngay jël sa téléphone wala sa portable di cap di inscrire prénom nom carte d'identité numéro carte d'identité téléphone loolu moo neex super live imaginez business yi ma def yépp yow da ngay ñëw nga dem ci caisse gi nga verser sa xaalis wala nga dem ca banque ba verser sa xaalis ñëw jox caisse gi sa ticket mu jox la say produit yow nga dem ña nekk ca caisse ga ñooy def inscription yi mais super live ne déedéet
léegi yow mi nga xam ne yaa jël pack bu 750 000 da nga mel ni ku yor sa propre entreprise kon da nga yor sa propre entreprise yow yaay gérer sa propre entreprise yaay def sa bopp say inscription extraordinaire li am Super Life. Troisième bonus bi mooy prime de roulement xam nga tey anglais yi ñu ngi naan roll-up bonus français bi naan bonus de roulement kon dañuy def présentation olof olof bi danaan bonus bërëngu kon tey bonus bi Super Life dana fay ay bonus ba di fay bonus bërëngu maanaam tey lu bërëngu dugg sa biir compte yaa ko moom comme naka la par exemple man maa nekk nii ci kaw yow ñu invité la nga ne ah aw ma 750 000 mais am naa 50 000 ma ne la duggal nga dugg yaay Élise maintenant ma ne la Élise xoolal ñi nga xam ñëpp nga invité leen présentation yow nga invité faw nga invité Fabrice nekk ku am alal wala sax koo xamante ne parce que business du alal moo koy def mu nekk ku am ambition gis ne business bi jaral na ko def benn prêt wu 750 000 wala jaral na ko teggi nattam bi mu amoon 1 million jël ci 750 000 investir ko fii wala natt bi jaral na ko mu lamb benn frère am wala lamb benn xaritam ne ko copain man dafa am benn entreprise bu mu bëgg a démarrer dama soxla benn 750 000 peut-être su fii 3 mois wala fii 1 semaine dinaa la fay sa 750 000 ba pare dolli la ci sax 50 000 pour neexal ko du intérêt nag mais maa la ko may ngir geste boobu nga def ci man kooku jox la nga Fabrice bi mu inscrire yow Élise mi nga xam ne yow yaa ko invité muy yow mi tey may présenté mbir mi yow comme 50 000 nga duggee Super Life dala ci fay 24 000 dencal la 93 000 maintenant li des ci 210 000 yi du duggaat ci kees Super Life de Super Life danaan ana major ma ne ko maa ngi nii mënuma bërëg naa la 93 000 kon Super Life day toog sax di bërëng ay bonus kon yow fii mën ngay gagné ay bonus bay gagné ay bonus bu bërëngu léegi nag tey ma nekkaat nii di papi adama koy féetale ci man de wala kii mooy docteur Fall ñëw yow mi nga xam ne invité la nga dugg yow yaay Jennifer wala nga nekk Awa wala nga nekk Nday wala nga nekk Fatou wala nga nekk Mayesou wala nga nekk Abdi Sarr docteur Fall moo la invité bi la docteur Fall invité yow Abdi nga ne xaaral ma jël pack bu 80 000 bi ma essayé te fekk Abdi am na xaalis de mën na duggee 750 mais mu ne xaaral ma essayé benn 80 000 pour xool nag affaire bi ça va fonctionner man jaar naa foofu maintenant nag tey docteur Abdi invité benn xaritam mami duggee 750 000 maintenant Abdi am ci 48 000 ñu dencal ko 93 000 mais docteur Fall am 69 000 ci bonus bërëngu toog muy dox ngay toog ñu lay bërëng ay bonus kon donc loolu moo am Super Life mën nañ la bërëngal ay bonus muy ñëw parce que da ngay xool situation bi kii ci suuf mooy yow yaa jël pack bu 50 000 nga dugal kii duggee 750 000 ñu fay la 24 000 dencal la 93 000 xoolal kii nekk sa kaw bërëng nañ ko 24 000 bërëng kii 48 000 bërëng kii 21 000 maanaam ñoom ñëpp seddu nañ Super Life jël na 93 000 séddale leen ko ñoom ñëpp baatale leen ko parce que dañoo jël pack yoo xamante ne moo ëpp doole sa pack moo tax su fekkee ne mën nga ko jëlal pack bu mag bu 380 000 wala bu 750 000 mais nag su fekkee ne tamit mënagoo ko jëlal bu 50 000 rek te saa ba dugalee ku mag ñu bërëng bonus bi léegi nag mais yow soo jëlee pack bu ndaw moo tax ma ne Super Life soo fi duggee dugalal benn yoon sa xaalis wala fi dugalaat plusieurs fois sa xaalis léegi nag soo dugalee 50 000 xeexal ba Super Life di la dencal ay bonus ba mu mat 750 000 yow nga def upgrade nekk super xam ne sa bonus dootoo ko séddoo kenn du ko bërëng kenn. Quatrième bonus bi mooy prime de pair prime des pairs maanaam ñaari nit yu dugg sa réseau dañ lay fay maanaam point yoo am dañ la koy weccee xaalis yow su fekkee ne starter nga ñaari starter dugg sa biir sa suuf tànk moo xam nga dugal leen wala nga ñàkk leen a dugal ku si nekk indil na la 50 points yow am nga benn peeru 50
paire 50 boobu ñu ngi koy weccee 4800 francs CFA moom la ñuy wax benn pairing su fekkee da nga jël pack bu star ñaari star dugg sa suuf tànk moo xam nga dugal leen wala nga ñàkk leen a dugal yow am nga benn paire de 100 boobu moom lañ tuddee ci anglais benn pairing de 100 pairing boobu ñu ngi koy weccee 9600 francs CFA kon ça veut dire que yow ñu def benn simulation yow mi nga xam ne duggee nga 50 000 mën nga am 20 paires par jour loolu mën la jural 27 600 par jour su demee ba weer mu jural le 828 000 francs CFA donc imaginez benn business boo xamante ne bureau bi sa kër la nekk li gën a tuuti sa kër la nekk muy sa biir téléphone portable business boobu noonu di la jural 27 600 par jour di 828 000 par mois yow looy namm extraordinaire spéra mi mu fayee saa mi si wax damay traumatisé léegi nag su fekkee ne tey jël nga pack bu star am nga 28 paires par jour 28 paires yi ñu ngi koy weccee 112 800 francs CFA kon yow mën nga am 2 772 000 par mois yow mi nga xam ne yaa investir juste 80 000 soo si ñafee liggéey sa équipe liggéey mën nga dem ba atteindre li su fekkee ne tey yow mi duggee 380 000 yaay suprême plus bi lu ko andi mooy suprême bi dañ daan limité ay pairam léegi kenn limiteetul ay pairam léegi moom dañ koy fay illimité soo amee 100 paires ci journée bi ñu fay la 5 premières paires yu njëkk yi 9600 muy 48 000 la commencé sa 6e paire ba sa 100e paire ba ñu fay la ko 3600 donc jël sa téléphone nga calculer juste loolu ñaata la c'est énorme c'est énorme juste yow nga xool 48 000 rek chaque jour pendant 10 jours loolu ñaata la 480 000 suñ si tegaatee yeneen 10 jours 480 000 suñ si tegaatee yeneen jours 480 000 extraordinaire donc imaginez si journée bi nga am 100 paires ñu fay la 5 premières paires yi 48 000 ci 6e bi maanaam boog 95 paires yi ci des ñu fay la ko 3600 loolu ñaata la ci xaalis kon yow par journée mën nga am 390 000 par jour mën nga am plus le mois mën nga am ba 11 millions mën nga am ba 11 700 par mois yow mi nga xam ne yaa duggee 380 000 yow mi nga xam ne nag yaa jël pack super mooy le pack des VIP nag business boo mënti gis ci àdduna bi ku investir lu rëy am lu rëy léegi nag su fekkee yow da nga jël pack bu super sa 10 premiers paires dañ la ciy fay 9600 fois 10 mu jox la 96 000 kon yow chaque jour mën nga am 96 000 chaque heure mën nga am 96 000 parce que réseau noonu lay doxee parce que dafa may jël exemple juste rek am na réseau téléphonique yi fi nekk ñooñu chaque seconde xaalis dugg na parce que chaque seconde am na kuy jënd crédit chaque seconde am na kuy def transfert d'argent chaque seconde ainsi de suite moo tax ñu ne ay milliards la ñuy am léegi nag moo tax tey jii construction wu réseau super life dina dem ba yow chaque heure am ku dugg sa réseau te doo ko xam mën na nekk feneen ci monde bi mais sa réseau lay bokk chaque seconde dina am ku dugg chaque jour dina am ku dugg yow kon mën nga dem ba chaque jour di am 9600 fois 10 muy 96 000 mais nag su fekkee ne imaginez ci journée bi sa réseau yaatu ba nga am 100 paires 10 premières paires yi ñu fay la ko 96 000 les 90 paires yi stop yëpp ñu fay la ko 4800 muy 432 000 soo ci boolee 96 000
muy 528 000 par jour donc 528 000 par jour te loolu day gën di yokku di dem imaginez 528 000 par jour pendant un mois mën nga am 15 millions par mois donc imaginez te léegi ñëwaguñ ci salaire bi de maa ngi naan par mois mais waxuma salaire de yi ay bonus jooni jooni la maanaam ay bonus la yi ngay gagné pour nga soccu di xaar salaire bi pour reetaan ay bonus soccu kaay la yi may waxagum fii yëpp nii du dara lu super laay bi fay parce que 15 millions peut-être mu bëri fii si ñun mais ki nekk États-Unis kooku bëriwul ci moom de donc yow xam nga jóge nañ si Dakar bi ba ngay màcc mooy prime de parrainage direct yii soccukaay yi la ay bonus soccukaay la rek maanaam ay millions ngay soccoo loolu la super laay jox donc 15 millions 840 000 mën nga ko am par mois yow mi nga xam ne yaa investir 750 000 ba pare toog ñafe di liggéey super laay defar sa base dugal 4 personnes yu liggéey super étape par étape yow extraordinaire wuu extraordinaire li super laay di fay amul fenn imaginez ngay am 15 millions par mois pour bonus soccukaay rek pour loo soccoo rek sa dund nuy mel imaginez loolu c'est-à-dire que la plupart des gens léegi rêvé wuñu man sérieusement maa ngi présenté mais maa ngi rêvé jot samay 15 millions pour soccukaay par mois am na as tuut lu ma jotagum suñuy jeexal dinaa ko wax donc tey lii mooy potentielu business moo ñu ne super laay soo ko yoree yor sa pack bu 750 000 yow su fekkee ne da nga ñëw sànni sa xaalis saraxe ko noonu wala produit moo la intéressé nga cons ko dem mais soo xoolu li ginnaaw li nekk ci ginnaaw super laay mooy 750 000 yi fi dugal c'est 750 millions parce que tey c'est énorme 750 000 yi lu mu la mën a jural donc tey soo fi dugalee même 50 000 bu ko xeeb entreprise nga yor comme entreprise Orange ak beneen nu mu taxawee yow entreprise nga yor soo ko joxee gëdd bi mu war moom dalay gàll xaalis ba ngay bëgg a dee donc tey loolu mooy puissance super life il faut nit ku nekk soo duggee jëlal plan bi di ko méditer di réfléchir di rêver nga xam puissance bi nekk ci lii te am na ñu koy gagné am na ñu am 10 millions par jour xam nga ñoom tooguñu fii di ñaxtu naan non lii dafa metti wala lii am na ku jël presque 7 millions 500 am ibbi 10 compte kooku chaque jour mu ngi am 10 millions donc kon ki naan 750 000 rek mu naan dafa cher kooku esprit entrepreneur bi génnagul il faut ñu génne suñu esprit d'entrepreneur buñ ñu bàyyi ñu ñuy nelawal ci ay sécurité wu emploi nekk employé baax na trop parce que dalay permettre nga am départ mais nag sa emploi say facture la lay mën a fayal mais lan mooy construire sa richesse il faut nga épargner dugal ko ci business yu mel ni super life taxaw ci fas ci jom bu baax liggéey ci beneen bonus bi mooy prime de parachutage mën nga dugg super life avant ngay dugal ay nit di gañ xaalis ci naka yow comme exemple man maa nekk nii man ma dugal awa jël pack bu star ma dugal DJ jël pack bu super léegi awa ak DJ dugalaguñu kenn man ma am ñeenti nit yu may dugal ma jël ñaar ma dugal ci suufu awa dugal ñaar ci suufu DJ super laay fay ma 1,269,000 ci jour bi maintenant awa mi nga xam ne dugalul kenn ñaar ña ma place suuf tànkam am na ci 48,000 DJ ma nga xam ne dugalul kenn ñaar ña ma place tànkam am na fa 96,000 léegi ñaar ña ma place suufu awa sa ëllëg sa
ku nekk su dugalee kenn awa amaat 48000 ñooñu tamit sa ëllëg sa ku nekk su dugalee kenn awa amaat 48000 kon en 10 jours awa mën na am 480000 te dugalul kenn loolu juste pour encourager awa jox ko muccaat boobu noonu pour mu tàkkamti ko pour xam ne su góorgóorloo liggéey dina am lu ëpp 148 000 par jour dina am lu ëpp loolu dina am comme man 1 million yi may mën a am par jour DJ moom it ñaar ñiñ ko dugalal am na 96000 sa ëllëg sa ñaar ñooñu ku nekk su dugalee kenn DJ amaat 96000 ba 10 jours DJ mën na am 960000 un mois DJ mën na am 3 millions te dugalul kenn mais loolu juste pour encourager DJ wan ne ko dinañ la jox tuuti ay muccaat nga tàqamti ko waaye nag soo góorgóorloo di nga am plus di nga am 1 million comme man parce que fii du njëkk a dugg gën a gañe gën a farlu gën a gañe rek gën a pare gën a xam yow lan moo la indi fii parce que nag loterie ñu de nattuñu liggéey lañuy def kon li ma lay wax nii liggéey la liggéey bu simple la nag liggéey boo xamante ne doo xëy di buuxante di njëkkante oto di daw di am fitna di wàcc di mbëkkante ci embouteillage sa embouteillage lan la sa biir kër ngay toog yor sa téléphone di wax ñu lay fay di woote di invité kese toog sa canapé xaalis bi naan ball di ñëw ndax soo dugalul nit sax ñu tëmbalal la ndax fii am na bonus su tëmbalal la nit maanaam tëmbalal la benn nga am fa 108000 wala 96000 loolu neex na 5e bonus bi nag mooy salaire bi salaire fin du mois mën nga ko am super live mais dafa am condition mooy sooy dugal ay nit dañ lay fay sa bonus waaye nag sa bonus dañ lay dencal chaque jour 15% yi maanaam super live saa boo fi gañee xaalis dañ lay dencal sa compte épargne nga koy gis muy leer nañ 15% gañe nga 100000 dencal nañ la 15000 mu des la 85000 banque bi jël 5000 parce que xaalis bi si moom lay jaar 80000 yi mu nga encaissé ko dugal sa poche noonu lay demee lii mooy première condition bi pour nga am salaire kon soo bëggee bokk ci ñi am salaire dugalal ay nit te dugalal ay nit dugalal fukki nit maanaam yow invité 10 personnes fukki nit yoo xamante ne pare nañ pour ànd ak yow ci business bi pare nañ pour changer seen style de vie pare nañ pour ñafe pour changer style de vie wu seen famille ak ñeneen parce que yow su fekkee ne nammatoo dara am nga lépp lu la doy dimbalil keneen kooku bañ a nammati dara waaye yow nga am ba nammatoo dara nga ne man je suis suffisant garaaw déedéet suñu mission ci àdduna mooy nit nitee garabam l'homme est le remède de l'homme dimbalil keneen kooku fexe ba changer kon yow soo nammul dara am nga xaalis ba guux lay neewi am nga wéer ba doyal mais dimbalil keneen changer ñeneen y a beaucoup de jeunes qui sont là étudiants yeeg ñeneen dañ leen formaté ci benn système ñu nekk fi di bind CV ak demande d'emploi te am na entreprise yu mel ni marketing de réseau comme Super Live soxlu ngay bind ay CV ak demande juste da ngay ñëw ñu former la ci entrepreneuriat nga gëm sa bopp gëm ne mën nga ci génn gëm ne yàlla da la bind nga bokk ci ñi ëpp chance parce que bi ngay ñëw am na 250 millions individus la woon 250 millions possibilités de vie yow yaa ci ñëw kon tu as beaucoup de chance kon donc kooku may ko chance jàppale ko indi ko Super Live ñu former ko won ne ko am na beneen moyen boo mën a amee xaalis bu lew dimbali changer sa style de vie changer style de vie ñeneen donc 10 personnes rek lañ la laaj am na nag ñoo xamante ne dugal nañ plus de 10 personnes man gis naa ñu dugal plus de 45 personnes am na ñu dugal 100 personnes man personnellement romb naa 10 personnes ndax damaa ñëw ñu naan ma dugalal 10 personnes 5 à droite 5 à gauche ma ne loolu xeeb naa ko damay def plus donc tey yow tamit capacité am mais fii dañ la former ba nga dépasser say limites léegi nag tey soo dugalee 5 à droite
5 à gauche da nga leen di dimbali ñoom tamit ku nekk dugal 10 parce que yow donc nga am salaire encaissé ko say fiyel amuñu salaire xoolaatal sa bopp loolu du philosophie super live léegi nag nga dimbali ñeneen ñi ku nekk dugal 10 sa deuxième génération yow sa réseau day gën a yaatu da ngay am 50 personnes à droite 50 personnes à gauche 50 nekk dugal 10 nga am 5000 personnes à droite 5000 personnes à gauche ngay def loolu ba sa 5e génération nga am 50 000 à droite député fayeeku ko président fayeeku ko salaire bi nu muy demee mu ne la sa première génération muy 5 à droite 5 à gauche dinaa la fay 17 500 ba ci topp ma fay la fa 175 000 ba ci topp ma fay la ci 1 500 000 ba ci topp ma fay la 15 millions ba ci topp ma fay la 125 millions loolu yëpp ma dajale ko def ko ci compte viré la ko muy 141 692 100 mën ko am salaire super live donc salaire bi ki di mieux te salaire bi muy wàcc yow 5 à droite donc soo encaissé 3 millions ñu ne ma la leader nga encaissé 6 millions ñu ne ma la Safir leader nga encaissé 15 millions ñu ne ma la Ruby leader nga encaissé 30 millions ñu ne ma la Emerald leader nga encaissé 60 millions ñu ne ma la Crown Diamond ba pare chaque année ngay am ay dividendes maanaam da ngay nekk actionnaire super live chaque 3 mois ñu fay la sa chiffre d'affaires au réseau maanaam tey réseau bi tey produire na 100 millions ci ay ventes ku nekk fay nañ la super live xool lool ne la yow mi nga xam ne yaa yegg Crown Diamond si chiffre d'affaires boobu sa réseau def yow naa la si compal jox la su fekkee ne def nañ chiffre d'affaires 100 millions mu compal la ci 10 millions ne la am lii nga soccoo ko gisaguma entreprise bu lay jox loolu extraordinaire léegi nag tey excusez-moi léegi nag tey double Crown Diamond mu comp 15 ne lañ am yow encaissé nga 90 millions ba mu dugg ngay def say projet 3 mois jot mu jox la ci chiffre d'affaires ba ne la jëlal nga soccoo ko at ba jeex le 31 décembre mu def état ne la ah man de am naa chiffre d'affaires 100 millions de dollars comp naa ci jox la ci 15 millions de dollars yow nga téye tarkal la 15 millions de dollars multiplié ko par 600 fii Sénégal loolu de la lay jox ne la nga soccoo ko en attendant di xaar triple Crown Diamond 150 millions Crown Ambassadeur 1 300 millions Crown Ambassadeur 2 nga am 450 millions Super Crown Ambassadeur 1 nga am 600 millions Super Crown Ambassadeur 2 nga am 900 millions Found Ambassadeur nga am 1 milliard 200 maanaam nga am 2 millions de dollars 2 millions de dollars nag soo ko indee fii Sénégal mu nekk 1 milliard 200 soo ko yóbboo Guinée moom kenn waxatu ko extraordinaire donc lii la super live di fay ba pare def la actionnaire te imaginez am na koo xamante ne nekk na ci benn société pendant des années mu retraité wala mu nekkoon ci état bi ñu jox ko këru état bi jox ko oto état bi jox ko avantage yi mu bëgg yëpp mu dem retraite ñu ne ko oto bi AD lañ ci def ab delloo su fekkee amoo oto dama jël ci kër ga AD la ab delloo kër ga yu su fekkee ne réalisé wu parce que am na ñoo xamante ne tellement ñu ngi leen di nelawloo ci confort googu ñu nekk ci di gundaandaat muy neex ba tàlluñu formé wu
taluñu investir préparer seen retraite at yi gaaw vite fait ba affaire yi ñëw là mu nekk beneen problème moo tax da ngay gis tey borom kër yu bari yuy jànkonteel loolu ci seen période de retraite rapidement AVC crise cardiaque kërëb dem l'autre dem à côté parce que dañuy démissionner carrément de la vie parce que duñu mën a c'est-à-dire taux de stress boobu noonu duñ ko mën a contenir extraordinaire finalement mu nekk leneen lu doy waar léegi nag loolu la Superlife xam soo monté grade ba Crown Diamond yow da ngay nekk actionnaire chaque année da ngay am ay dividendes soo yéegee ba founder tamit nga nekkaat actionnaire say dividende gën a yokk kon yow di nga dem ba retraite toog sa njoowaan di gundaandaat fonctionnaire buy def Superlife day yàkkamti retraite jot mu retraité ndax mu am temps bu bari di def Superlife parce que am na ñoo xamante ne dañu naan retraite bi moom baaduma jugement sax pour ñu xaw ko pour ñu bañ ma yóbbu mais ku nekk Superlife di def di liggéey nekk Superlife mu nekk deuxième activité am retraite bu su desee 5 ans sax te mu dem na gars yi est-ce que du ma def départ volontaire pour gën a am temps def Superlife parce que y a pas meilleur que Superlife yow mënu amoo opportunité tabax entreprise bu mag mais am nga opportunité benn entreprise bu mag bu mel ni Superlife compal la ci benn laafam jox la nga teg sa affaire lu rëy mu lay jox ay millions ngay soccoo extraordinaire non kon yow tey mi may présenter opportunité bi opportunité bu réel la man mii di la ko présenter dama toogoon nii ñu ma koy présenter biñ ma koy présenter nag parfois dem naa ba ci yàgg nan laay lii c'est trop beau pour être vrai dafa neex ba mu ëpp quoi mais nekk te noonu mu neexee xaw mu ci woon dara ma comp sama benn 80 000 parce que 40 000 sax laa avance dem wutiwaat beneen 40 000 teg ci nekk ci gis ne mbir mi super bi mooy affaire bi ne marraine ah il faut ma yéeg super mais toog nekk rek xam nga li gën a bon te Napoléon Hill mu ngi koy wax te bokk na ci lii indi ci échec parce que soo liiree réfléchissez et devenir riche de Napoléon Hill am na benn chapitre boo xamante ne mu ngi koy jeexalee ak les 33 erreurs yoo xamante ne tey soo ko xoolee yow di ci gis sa bopp te am na ci benn point bu ma remarqué mu ne le touche à tout ne réussit pas dans toutes les entreprises kuy cof fu ne doo réussir fépp cofal fenn ba mu taxaw nga investir ci yeneen actifs yi foofu da ngay dem mais amagoo lu solide nga bëgg a cof fépp da ngay sonn man nag damaa nekkoon di cof fépp di cof rek buy business bi génn ma cof mais bi ma toogee ba une grande dame du nom de madame Lay Amissé ne ma Ablaye bàyyi sa business yi ñëwul focus Superlife fii li ma fi gis Ablaye maa la dàqoon cof bàyyi naa cof gi léegi maa ngi Superlife samp samay racine toog ba dem daal yow li nga wax ni day neex quoi man daal réseau yëpp a yam waaye ba Covid bi ñëwee mois de mars 2020 entreprise yama nekkoon yëpp standby rës man tamit sama liggéey ba ma nekk di santé bi ci côté privé bi te comme soin à domicile la moom it taxaw ma mujj toog kër ga mujj gi business yor sama téléphone rek di xool lu ma mën a indi dépense di jaay masque di jaay thermoflash wax ba mar ma dem léegi woo ma rek Ablaye focusal si nga soo ci focusé en 3 mois di nga gis loo xamante ne mosoo ko am ci réseau yi nga nekkoon te man depuis 2014 maa ngi réseau ba ma nekkoon li ma fa gañe lu ëpp ci 5 ans d'activité 180 000 la toll mooy sama gros chèque ay 6 000 laa daan am ak ay 6 000 bala ma si jot moom beneen mbir la est-ce que man daal ma toog xam nga poche yaa ngi rës affaire yi du xaw a doy waar te 2020 bi xaw ma Covid bi fan lañu jëmale ma daal ma ne madame lay xaama ñu concentré wu xaama def li ma ren wax waaye gis bi ma ci concentré woo madame lay ne ma del présenté su may présenté nit ñi man sama bopp laa doon présenté
parce que man dama doon traumatisé wu parce que li ma doon wax nit ñi sama bopp laa ko daan waxal man daal ma concentré wu ci mai 2020 juin 2020 juillet 2020 août ma am ci 5 millions maanaam man ba ma juddoo ba léegi commencé liggéey depuis 2012 mësuma laal chèque 5 millions non ma jël chèque 5 millions fekk mare na ma Ablaye da ngay jël sa rêve nga bind ko man ma jël sama oto bi ma bëgg dessiné ci Superlife def ko sama écran portable di ko xool chaque jour 5 millions man mi nga xam ne depuis 2015 ba 2020 moto rek laay dawal naa Jakarta jóge ci Jakarta ba dugg ci scooter ba dugg ci bi ma yor nii muy Kimco bi moto rek rang di wër ci dëkk bi nan laay def ba am oto waaye nekkete benn entreprise bu mag bu mel ni Superlife am benn leader bu exceptionnel comme madame Lay moo ma gëmloo sama bopp gëmloo ne ma leader laa gëmloo ne ma fu ma focusé 3 mois dinaa ci génn moo tax ba ma ci génnee jot sama chèque 5 millions dem banque bi jox ma ko mën la ma dugal sama xaptaan daw toog ci dugg ci benn pharmacie samay xarit lañ teg xaalis bi di xool ndax dëgg maa moom li di fëgg paquet bi non lii comme marraine dama nu focus 3 mois ma jënd ci sama benn oto bu neex benn Ford Focus titanium jënd ci terrain fële sooy génn si bi am na fu tudd Puyeen am na terrain yu des na ku mën na jëndi gaaw na foofu commencé nañ fa tabax ay hôtel fa laa dem jënd terrain te man bi may liggéey santé bi depuis 2015 toog naa ñaari at di dajale pour am 500 000 jënd ci premier terrain fële Mbour mais grâce à Superlife 3 mois seulement te dama doon essayé de 3 mois ñu jox ma 5 millions pour ma soccoo ko 3 mois de travail dajale foofu sama xaalis maam romb naa ko nag léegi damay wax première fois bi xam première fois kenn du ko fàtte donc tey yow mi nga xam ne yaa ngi suivre suñu émission bi li ma lay wax nii expérience su ma dund la moo tax su ma la koy wax nga koy sentir muy dugg ci yow expérience yu ma dund yow mii yaa ma gën a xarañ yaa ma ëpp xel yaa ma ëpp réseau comme man mën naa ko def kon yow mën nga ko def il suffit juste nga jël sa décision tey jël benn pack boo mënti jël baax na soo jëlee bu 50 000 baax na soo jëlee bu 80 000 baax na soo jëlee bu 380 000 baax na soo jëlee bu 750 000 baax na yow daal duggal ndax balaa nga naan naam ne fa gis nga nag soo duggee nga farlu te liggéey da ngay gis ay xaalis ñoo lay mbéj ñu ne yow imaginer ay millions ñu la koy jox ngay socc madame Lay jox nañ ko fi 30 millions ne ko soccool joxaat ko 60 ne ko soccool bërki dem mooy jaay jox ko 90 millions ne ko soccool kon donc comme moom mën na ko def di femme au foyer yor ay doom yor njabootam di leen yar macha allah di leen topp di leen sàmm comme moom mën na ko def yow mën nga ko def donc tey nit da ngay identifié wu du concurrence mais da nga naan comme moom mën na ko def yow mën nga ko def kon Obama ni mu ko waxee woon ne yes we can li kenn gëmul woon mais moom gëm na ko kon yow soo ko gëmee comme ñun niñ ko gëmee ba réaliser suñu une partie suñu rêve yow di nga def plus que ñun donc tey foofu lay ndar keppale présentation bi di leen jaajëfal bu baax parce que nit tey ngay wax pendant 2 heures de temps am ay nit yu sell toog seen kër di la déglu di ay nit yu am chance di ay nit yoo xam ne ay leader lañ kon ñooñu tey da nga war a sant yàlla si déglu bi ñu lay déglu ba pare di leen sant ba pare nag di sant la grande dame madame Lay parce que tey organisation boo gis mbir moo gis day am lu am doole lu ko téye te nee derrière un grand homme il y a une grande dame fii nag nous sommes des hommes et des dames nous sommes des lions et des lionnes mais il y a une grande lionne qui est derrière bu ñuy fiyete bu ñuy booster bu ñuy motiver kooku duma dañ di ko sant saa yu ma amee occasion war ko sant parce que nit ki tey
ki la dimbali ba won la benn mbir won yow nga mën fa napp di fa napp ay coof doo fa napp yaboy coof rek ka fay napp parce que la ku fi napp ay coof ngeen napp kon nag kooku noonu foo toll di ko sant di sant aussi sama mentor sama compagnon de guerre docteur Fall ak mboolem leader yi nekk fii yëpp mënuma lim mais su ma tuddee docteur Fall tudd la grande dame Amici madame Lay tudd naa ñëpp et la marraine des marraines madame Fall Rose madame Fall maa ngi lay ñaanal wér ak jàmm comme ni ma koy ñaanalee marraine di ko ñaanal docteur Fall yàlla na ko yàlla may wér yàlla nañ ko yàlla sàmmal yàlla may ko xaalis bu bari mu si jox madame Fall jëndal ko ay or yàlla bàyyi ko ba si kanam nduyu madame Aïdara aussi nduyu marraine bu baax a baax en tout cas daal maa ngi leen di jaajëfal man damay am mbégte saa su ne di def présentation gis tey jigéen ñu baax ñi bokk sama réseau ak góor ñu baax ñi comme docteur Fall ñoom jémmeeg ñëpp mënuma lim ay Alain Sey ki saay ñëpp mënuma lim man daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci teewlu bi ak déglu bi di jox docteur micro bi kon docteur jox naa la kàddu bi